Hindalai jalala, Hindalai jalala, Hindalai jalala, Hindalai jalala, Hindalai. بما لم يتبين لكم فهمه الصواب فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثواب ولا تطلبوا الكرم بغير تقوى فإن الكرم هو التقوى ولا تطلب العزة من خير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله تعز فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يتقي إليه من الجميلة يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنت من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا وقد أمره من وعظه نصيحا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم والنفاق والإملاق سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الانفاق أما بعد هذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلامه بجميع مختفي فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح رتق فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يسفل بكل ما من الخير يصطفي فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيرا فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم خيرا وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة النسيان فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المردية صلى الله عليه وآله وصحبه ذوي الأرض الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين nee na li nuyoo boobu lamboo nee na ci jàmm ak yërmande ak barke nee na yàlla na ko suñ borom boole ñépp defal nee na barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam barkeeb Seexul Xadim nee na ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaka di ko siyaar nee na di ko ñaanal yàlla nee na naaj yi mu naanal lislaam yàlla na lépp sotti ci kanamam mu ànd ko jullit yépp ànd ko it ak taalibe yépp ci barke Seexul Xadim nee na ci noonu lañuy ñaanale kilifa diine yépp ak jullit yi yépp yàlla defal leen jàmm ak tawféex nee na lépp lu ñuy yëngutu ci lu baax ci lépp lu ñuy yëngutu ci lu baax ci barkeeb Seexul Xadim nee na ñu ngi nuyu kilifa yu tedd yi nekk ci barab bi di ci jiital nee na Cheikh Ahmadul Karim moom sëñ Cheikh Awa Balla mii toog ci suñ kanam nee na ak sëñ Ibra Mbàkke moom sëñ Cheikh Ibra Asta moom sëñ Ibra Asta ak sëñ Moustapha Mbàkke ak mbooleem yeneen kilifa yi fi teew yépp nee na ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ñaanal itam di leen ñaanal yéen itam yàlla defal leen tawféex ba lu baax li ngeen di taxawee ci dëkk bi
ak fudul ci dëkk bi nee na yàlla nangul leen lépp nee na yàlla defal leen ko muy yiwu àddina ak woo àllaaxira ci barkeb Seexul Xadiim nee na di nuyu délégation bi nga xam ne moom la fi préfet yónnee ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal nee na di bégit ci seen jataay bii nee na di ñaan ci yàlla mu defal leen ko muy jataayu yiw di leen yóbbante itam ca kilifa ga muy préfet sunuy cant ak sunuy ngërëm ak sunuy ñaan niki noonu ci kilifaam ministre de l'intérieur ak premier ministre ak président de la république ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ba sumb yi nu sumb yëpp ak naal yi ñuy naal yëpp ngir lu jëmale réew mi kanam yàlla na ko sa borom bi antul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Seexul Xadiim nee na ñu ngi nuyu bu baax monsieur le maire Assane Dia di ko sant bu baax it moom itam ci taxawaayam ci dëkk bi ak lu baax li muy def saa su ne ñoo ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla jàppale ko ba li mu naan ci dëkk bi lépp ak yokkute ci ak yokkute yàlla jàppale ko ba loola lépp mën a am muy njëriñul dëkk bi ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax naka noonu itam di ne nuyu mbooleem jullit yi fi teew nee na di nuyu mbooleem penc yi fi teew nee na di nuyu it ñi nga xam ne bii ñoo yore sécurité bi di waa police nga xam ne at mu ne fii la ñuy teew ànd ko ak ñun ñoom itam ñoo ngi leen di ñaanal bu baax yàlla fay leen aw yiw barkeeb Serigne Touba nee na ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax nee na ci bis bu tedd bii di bisu korite di bis bu màgg ci lislaam di bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaaloon xeetu ko ci julli gi bi mu ñëwee Madina Munawwara ci atum ñaareel ba da leen a fekkoon ñu amoon ñaari bis yoo xam ne bii bu masaan ñëw dan cay daje di fo ak a caaxaan mu ne leen yàlla wuutalal na leen ko yeneen ñaari bis yoo xam ne moo gën ci yéen mooy korite ak tabaski loolu mooy cosaan li nee na ñu di leen ci ndokkeel bu baax a baax nee na di am yaakaar rek ne incha allahu sunu borom yërëm nañu sunu borom jéggal nañu nee na sunu borom it musal nañu ci lépp lu doon tiit ëllëg nee na yaakaar ji nag fi nu ko teg mooy weer wii nu génn muy weeru koor yàlla dimbale nu ba nu woor ko sunu kem kàttan ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul nu te lépp lu mu ci dige woon ci aw yiw yàlla bu nu ci dara raw muy yërmande ja muy njéggal ga muy mucc ca safara sa nee na yàlla na nu ci sunu borom baaxe ba mu doy sëkk nee na yàlla na sunu borom bi boole nu ñun ñépp defal nu loolu may ñu itam ñu fekk ko at yu bare ca kanam a kanam te jaami yàlla yépp nee na yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeel ak ci mbaaxam mu nangul ñu lépp dox sunu diggante bakkan ak seytaane ba du nu mën a xalaat wala ñu wax lu dut lu ko neex moom yàlla subhaanahu wa taala nee na weeru koor wi nag jeex na waaye yàlla mi doon jaam mi ngi fi ba léegi te li mu doon santaane nee na tey jii la ko gën a santaane nee na la mu daan tere it tey jii la ko gën a tere
nee na kon ñu góorgóorlu bu baax xam ne weeru koor wi saytaane sunu borom da koo tënkoon léegi nag tinki nañ ko mu mel ni kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel nee na looloo tax wax nañ ne Serigne Touba ñaari weer yi daana ci dénkaane bu baax a baax muy weeru baraxlu ak weeru korite nee na baraxlu bu masaan ñëw sëñ bi daf daan wax ne na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te moytu saytaane ndax bu weer wi ñëwee danaa ci kaso laa jëm kon lépp lu ma mën a yàq naa góorgóorlu ba yàq ko bala maa dugg kaso bu ñu demee ba wor itam mu ne kaso laa génne kon li ma rawoon naa góorgóorlu ba lépp ma mën koo dabaat nee na kon loolu lu mat a bàyyi xel la te gën a moytu bu baax a baax nee na wóolu sunu borom wàkkiirlu ci moom jël sunu mbir yépp jooyal ko ci moom nee na ragal yàlla dëgg ragal yàlla wala kenn sunu kàttan nee na ragal yàlla moo di nee na lépp lu yàlla digle ñu taxaw ca sunu kem kàttan nee na lépp lu yàlla aaye sori ko sunu kem kàttan di ko bàyyi xel saa su ne ci lépp lu nu yéene wala ñu koy xalaat wala ñu koy jëf bàyyi xel boobu moo nuy dimbale ba fu nu man di ne ñu wéetiliku ñu xam ne yàlla mi nu bind te may ñu xalaat te mënuñoo xalaat wala ñu wax wala ñu jëf lu ko ump nee na mi ngi jàkkaarloog nun nee na loolu dina nu dimbal ba nu sellal sunuy wax sunuy yéene ak sunuy jëf te loola ku ci sax ku ne incha allahu yàlla na yéex waaye bu dig ba egsee boo taseeg sa borom yàlla mën naa daje nga daje ngërëmam yàlla nanu ko suñ borom bi defal nañu xam ne ay jaam lañu te yàlla bi nu bindee wàcce ñu ci kaw suuf yaar rek moo taxoon ñu xam ne moom yàlla moom rek mooy yàlla ñu koy wéetal saan su ne di ko bañ a bokkaale kenn ñaareel ba moo di li mu nu sant ñu ciy taxaw saa su ne te di ci góorgóorlu te xam ne àdduna amul solo waxtu wi daaw tey jii yàlla dogal na ñu ngi ca barsax ñu ngi ci biir suuf yàlla xam lan mooy xew ëllëg kon loolu ku ko xam ku ne di ko bàyyi xel saa su ne wal nga ngay waaj di tuubal yàlla di tuubal sa borom di balu ak say mbokki jullit